ci rationalisation bi ma la junj tout à l'heure maanaam yaxanal alalu réew mi gis naa sax tey président def benn décret dissoudre commission dialogue des territoires. C'est vrai que noonu mu ko defee mënoon na ko def ci yeneen yi parce que non xam nga lële décret la d'accord yi ay loi la mais pourquoi mënul dem assemblée nationale pour def ko fa pour demander ko ñu xam ni sax am na volonté loolu bokk na ci li nga xam ne waxoon na ko c'est-à-dire nga jéem bu baaxee baax na su baaxul ñu xam ni baaxul c'est-à-dire pourquoi jéemu ko ci yeneen yi loolu laa bëgg a xam. léegi xam nga nag yow da ngaa généreux parce que da nga baax da nga fi gis ay leader politique duñu ay leader politique parce que ku munta am parrainage doo leader politique bu sérieux ñu bind seen page Facebook ne ñoom président de la République dafa war a dissoudre HCCT lu tax gaaw ci ak conseil économique social et environnemental te wax dëgg yàlla nag loo gàtt xam-xam war ngaa xam ni. sa buggaan ngay gaar non seulement assemblée nationale moo ko mën a def. loi la mais loi constitutionnelle la. xanaa nag constitution bi même boo tayalee lire parce que am na ñoo xam ne moom am naa duñ gëstu ñaar bara ñetteelu page bi rek di nga gis article 6 ne la constitution institution yi la wax pour réew mi président de la république assemblée nationale gouvernement tuddal la ci HCCT ak conseil économique social. il faut nga am majorité 3/5 des députés 99. yow gëm nga ne député Benno Bokk Yaakaar yi ñoom ñooy voté projet de loi pour na ma yàlla baal li ëpp ci seen militant mun na am clientèle politique nañ ko war a mun tuddee yu nekk ci institution yow pour ñu jëlee leen fa. lu nekk boo koy yëkkati da ngay xam mais pourquoi pas loolu duñ ko def parce que waxuñu ko ñun ñoo ko wax suñu gis-gis du seen gis-gis ils ne sont pas d'accord sur ça c'est nous qui sommes d'accord sur ça dinañ ko yëkkati ci moment bi mu opportun président de la République dina ko def. parce que engagement kon loolu moo tax xam nga la moo am solo looloo tax premier ministre nangu fa dem def déclaration de politique générale. c'est-à-dire. non loolu moo li nga wax. premier ministre da koo bañ. non majorité bi nga xam ni. kon nangu nga mais depuis d'abord ngañ tu reconnais que ngañ. loolu mënaguñ ko def matériellement. président li mu mën a def la dindi. mani léegi yow doo saluer loolu maanaam man. maa wax ne damay dissoudre institution yu amul njëriñ ma dindi benn parce que moom laa am mën a jël par décret yeneen yu ma mën a jël décret yëpp dinaa ko def. d'accord am boo xam ne assemblée ko war a def nga taxamu naan ma la moo tax defagoo boobu te nga xam ne assemblée moo ko mën a def. alors léegi ngañ c'est incroyable. d'accord ngañ merci beaucoup léegi ngañ. mauvaise foi ak gàtt xam-xam mënut a weesu loolu. ngañ non ci kan mauvaise foi ak gàtt xam-xam. waxuma yow. d'accord léegi non parler de leader politique. d'accord am mooy ki ngay gaaruwaale ah. gaaruwaale. oui. non Bougane Gueye Dany c'est un acteur médiatique sénégalais. léegi mani. un acteur économique léegi s'il vous plaît. s'il vous plaît d'accord c'est bon léegi. da nga ma wax tout à l'heure ni ma du waa Benno Bokk Yaakaar ñooy voté luy tas institution yooyu parce que ñoom ñoo fa majorité